xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di docteur Cheikh Dieng di ancien directeur général bu ONAS démb demoon na daal di uyu ci convocation bi ñu ko jébbaloon jëmal ko ci coow li nga xam ne moom moo daal di jaar ci diggante entreprise bi ñu dippee Vigas ak entreprise bi ñu dippee Delta. ci li ni mel kii di docteur Cheikh Dieng ginnaaw ba mu demee daal di uyu ci convocation bi nga xam ne moom lañ amaloon ci jëmmam non seulement daal di dina andi ay explication jëmale ci kàddu yu mu yëkkati woon daal di wax que ne entreprise bii di Vigas ak entreprise bii di Delta ñoom lañ doon favoriser plus que yeneen entreprise yi ci biir ministère de l'hydraulique et de l'assainissement bi nga xam ne Cheikh Tidiane Dièye moom moo koy daal di jiite. waaye tamit kii di docteur Cheikh Dieng yemul ci li ni mel moom ak avocat mi dañoo sàkku woon ngir juge yi daal di amal seen procès ñoom ak entreprise bii di Vigas ak Delta ci saasi bu ko defee ñu daal di xam dëgg bi fu mu daal di féetee waaye juge bi nga xam ne moom mooy àtte mbir mi dafa jëlaat procès bi daal di koy dàq ba le 24 janvier 2026 donc le 24 janvier 2026 si la ñuy daal di amalee procès bi nga xam ne moom moo war a daal di jaar ci diggante docteur Cheikh Dieng di ancien directeur général bu ONAS ak entreprise bii di Vigas ak entreprise bii di Delta ci fàttali rek kookee di docteur Cheikh Dieng moom ak ñaari entreprise yooyee njëkkoon nañ daal di amal seen procès daal di leen di àtte ci réewu Sénégal te si li ni mel moom lañ jëloon ay daan daal di koy teg ci ndoddam waaye nag kii di docteur Cheikh Dieng dafa amaloon akub appel jëmale ko ci procès boobee ñu amaloon ci jëmmam ndax ne ba ñuy amal procès boobee jotut woon benn notification si bu koy xamal que ne ñoo ngi amal akub procès ci jëmmam ci réewu Sénégal ginnaaw nag ba mu amalee appel jëmale ko si li ni mel procès bu njëkkoon a jaar ci diggante moom ak entreprise bii di Vigas ak Delta dañ ko mujjoon a daal di daax def ko procès par défaut te ginnaaw loolee kii di docteur Cheikh Dieng dafa daal di taxaw temm ne day daal di andi ay leeral jëmale ko ci kàddu yu mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci jëmm kii di Cheikh Tidiane Dièye di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ci relation yu daal di jaar ci diggante moomu entreprise bi di Vigas ak Delta daal di wax que ne ñooñee la ñuy favoriser ci biir ministère de l'hydraulique et de l'assainissement ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.